كان دوكو نيال ري غود فان نكو نيال سار مالك سليغي رافتنا واه كين كوني جيس نتا خوايام تي لن يالي جيس بوغي دو اي اوتوم دي دو تفكان باسيرو جوباي فاي لا تف تي اوتوم اي تاخو كا دون بوليتيك سي لوم دو ديفلوبمون لوم دو ديفلوبمون لا كو تودي تاي بو كين ياكار دا فا نيك تي كيبار بوليتيك دي بوليتيك بو كين ياكار ني da fay def li ngir bëgg doon dara ci réew bi ndax ku duddu bay babu sar nek sa bay doy na titeur waw lolu doy na carte d'identité ci aduna fo bëgg dem diñ fa dem mam babu sar moy sama bay mama aïssatou moy sama yaay fan la dëkk kap ma ngexo sama bay tabax juma ji waw lolu dakul ay président ak ay monsieur le maire lolu dakul ay njit lolu dakul gouvernement fo taxaw ci souf ngexo bo ne bay babu sar moy suma bay doy na titeur ñaari loxo la ngay nuyo ba ñoo ñu abbu yeneen loxo daal la koy nuyo ndax nak sama baay lu jey ni ci rew bi suma jundo war na lu jey limen lo xamantene ni kenn ku ne nga xamne baay la sama yoonu baay bu ma sama baay tegon tay xol ngeen bu baaxa baax jeelal ma auto yi jeelal ma sar malik dama cey pointé xol ma fi ousmane dama ci pointé li tax ma ci pointé limu doon mam khan sar bu ngeen gisee photo basirou jumaay fay su len gisee ni lepp du cadre politique tay bugul kuy sosiyisme do doomi adama kuy newal doole doomi adama president mam khalid sar bugu mam khalid sar bugul nit kuy kat doomi adama tay xale yep nga gis xale yep di sedele jeelal ma xale yep di sedele xale yi yep di sedele après mom ak ñom ñoy bokku ben jotay di nañ ataay mom ak ñom ñoy bokku ben kepar di waxtaan mom ak ñom ñoy bokku di defandé lepp mais na la président mam khalid sar bu guddi joté may ga réré barki yalla and ak ñun ñep may ga ku wéddi la jël karim may ga bo la jé karim may ga borom yéssé président mam khalid sar falay réré tay bu bëggé noos bëgg mam khalid bu bëggé noos bëgg may juuf boko defal sandis mu lek lepp ñun bëgg ma yéssé ñep bokk ñep ben képar di lek di añando di malando lolu mo tax pla préféré may juuf place may juuf fof moy place préféré waye bu dé def ben petit dossier bu ndaw karim bu nga xamanteni ba jinn la joggé muy may sas bay may sas ki joggé guiné sar malik tay auto yaayi ni fassé mo départ joxé mbokuy barki yonent bi lu bax ban di je papa dama koy jenné kenn ku ne xam na ni li ben la commencé won ben ñaar ben ñett ba ban wax kat bi ma jot ko kon ci kanam ak kanam la jot lu fi way def ci lu bax dina ko genné muy na la fay na la ci dom sexy na la mam khalid sar mam khalid sar sama dom sexy na ma sar malik tuba fakala yalla nako jamulal yalla nako jamulal sar malik tuba fakala ma sala bu mu xine dafa wala ngam tanu tu lo gior ñoo ngi ñaan ci barke mam khalid sar muy jaar ci geegi muy tawte yere mu sol dara toy ja xure ci walu yu la bu len ba xure ci walu yu ma joxo sama dom ji da suppi ko jaago unta sidi bu na magge kay ñu lay barke mam pop waaw la ciat ñeen yaaka ko dekk bi yaaka ko ñu koy tuturo nak moy suñu sappo pompi ya bu ñu sango ci ñi naane bu ñu tirima ci ñi naane te lu fi tang nak mam khalid da koy saral kon ñu ngi ñaan yalla li ngeen di xëc ak li ngeen di wut tuba fakala yalla na melni bal yalla na neex yalla na barkel dekk bi na tuba fakala na lañu mam khalid xalé ndaw na mam khalid ñeñu na lañu mam khalid sar mal ñu lay ñaanal yalla tuba fakala yalla na nga contane ñi contane yalla na nga contane yalla bo dara jaxal bo gonu leen rek bu leen tok leen tok leen bu leen bu leen wax bu leen wax lool do nga campagne ka fi la yagatul li dess yagatul bal bi tak yalla yalla dimbali amin taxawuñu amin ci barke mamam amin mam ko degna da jatte te fess gi moy taw di donu di melax te yoyam sol toyo walu yi la de moy sira de xal sa wa sa xala wa ngi sa jabo gi ngi yamum getti gi ya sen sa pop pompier ya la ñuy titero ya la ñuy sago gis ñoy sen degg auto bi ñoo dañu daw ñoo da ñi ñepp ci yoolu ñu jëm ci ñepp ci man takku mu ci rawnat taxaw nañ fi dox man micro bi kaw fi ñu taxaw jëm man micro ma ñoom mamadou saw ma ba la man len man tu dara sax mam khalid sar mam khalid sar mo mo sonu ma indi loxol man xam go yo xamna man ko tuba bakal sar ma na la yalla sam yalla alal sa jabo bi yalla yombalal lo len jox
xamna lo am na dañ ci jox nana ko yaa lo am na dañ lañ ci jox kon nak sa yalla na yalla jox lu bari woni jox yalla la denk na yalla ak yonanta ba yalla yalla lemu nga tey sama dom ci jigen de kunta siri yalla la yalla taxaw yalla bo dara jaxa wa ni ngi walis nak ma defal nak la ilaha illallah la premier dam la linger la queen umi tian bakki len ci bi jeul na yayam ba mu jeex tak ci job fulla fayda personnalité meuna sanse ci xass ci xass putey ba umi tian tay yaangi keur president mam khalid sar loy wax wa ni assalamu alaykum wa kam mangi fo ñu ngi nuyu ku nek ci turam ak santam di taxaw suñu buntu keur mam suñu buntu keur nijaay suñu buntu keur lepp ndax kep xam ku nek xam na ne digeunte baye babu sa ak baye balla job ben laj mam khalissa nek suñu nijaay par nek suñu frère ñu fowando fi ci dig kam ma nge xof yalla nak may ko ay teranga ma sha Allah sama ciat ak sama ciatu moro mais lek ko baye wa dekk bi mam khalissa ci social mam khalissa ci sukuru ko mam khalissa ci febar mu fajj la ñu ngi ñaanal guddu fan ak wër ak wër la yalla nako yalla sam yalla katanal ko yalla yok xewal bi ba lepp lu mu def ci wëru koor bi rek wax deug yalla yalla nako yalla ful def ko ay milliards ci mom dem la ñew ci dekk bi wax deug yalla yem ci social bi muy def ma ñew tamit deg bax bax yi mi def ci dekk bi yep ndax yalla dogal ñu ñew juddo ndo kamma ño yarando kamma ño magando kamma yalla def ñu am ay borom keur genn dekk bi dem sey mais wax deug yalla li mi def ci dekk bi umpuñu diko ñaanal rek sar mam khalid sar yalla yalla def jamm yalla yok xewal yi wax deug yalla sama xarit la sama way la mais dañoo bokul parti on dafa nek yeuy man ma nek APR mais lepp ben rek c'est kamma ki gagne yalla nako yalla defal jamm yalla na yalla ful teranga ji yalla yok teranga yalla yok xew ba lu man deur bu deur ne mu man lu ko man ma sha Allah jibi kayta yow tamit deso ginnaw yow ñak la am ci rew woru sama rak ji wax deug yalla fi kamma lu fi bax bax ya koy wone mo nañ jox la nga sabo mais sabo taw ma sha Allah yalla yalla yok xewali yalla may la wer yalla yok wer sa bat ba yalla may la sa television bop sa radio bop yalla man nako yalla nako yalla def ma sha Allah mon tamit kenn du mo kenn di yaw da nga ñew rek ba bop ci ñun kenn di yaw wa xal de ñu koy ñaanal yalla rek limu bëgg rek yalla nako yalla yombal allahumma amin barke sayyidina muhammad allahumma amin kontan nañ ci mom lol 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 ci gannaaw na tay ba suba bu bëgg rek lol lañu bëgg ku bax la ku bax la sha Allah rabbi nit ku bax la yalla yalla guddal faral xam nga lañu ñaanal guddu faral wër rek ndeysan ko amé rek lepp dina ñew inshallah ndeysan ndeysan ñoo bokk ben bay nak ben lañu amna solo amna solo amna solo ko dan na bu baba mais président ouais président tay yow ya jël sa auto and ak équipe yépp fassiyene joxe soukeur ko président mam khalissa wa gis nga ko de la ilaha illallah président tay ligue bi amatina solo wa wa jibi dañuy def rek ngir tab banex suñu askan vraiment dañu nek ci wéru koor di def pour lu dimbali suñu askan donc ñogi ni di ñew suñu kër yi ay ndaté pour balu ko ak d'abord ce dox ko suñu jamm dal ci mom ma sha Allah wax deug yalla ma sha Allah ma sha Allah ren mom ci jëmi bopam mo waccal bopam ci terrain bi président mam khalid sar mo set ci sama yaay mam andaté yaay ju bax ndaté l'international yaay nuyu na la ma ngi lay fay kayta ma ngi lay fay sama dom ndaté l'international ma sha Allah yow kenn mënu la fay ndaysan ndax nit ki famuy def ci lu bax ka koy agalé diko woné koku kenn mënu ko fay deug la ma mënu la fay ci lolu dañ lay ñaanal yalla yalla na sa taxawa yag allahumma amin damay safar nga ñew fi may la ma ngi lay ñaanal ci yalla mi tax may def ak yoonent bi ak serigne touba mi ma jokk di ci def te yalla ma ci gis sama bop ma ngi lay ñaanal bala wër wër dess deewen yalla nga am sa caméra bop señ bi mané ko dogu na ci señ bi yow tamit ma ngi lay ñaan nga ñaanal sama dom ji yalla yok ko safar do nga mam khalid taxawayam defena toujours ma wax lako toujours ma wax lako toujours chaque jour nga wax mom lamuy def yalla motax mu diko def mais dafa am lo xamne bokay def ben mama yalla da koy feñal moy ni la dal da nga don def di nebbu mais yalla mo feñal sey mbir mana ko ci dara bo dombe ci mbedd nak ne mam khale nga ne di kan kuku mana ko ci dara li nga lebal yalla la yalla fay ba momato sa bop kon sar malik ñoo ngi lay ñaanal ci yalla ak yoon ta bax ndax li bang koy def solo ci satu jomay bang koy def solo ci satu sonko da ngay ñew ci bir keur di ko def guddi ak lo xamne bëggo kën ko wax ak lo xamne bëggo kën ko yek ibé rek ni demb ci guddi biñ toge fi dama ko ne man de Macky Sall la andalo waye tay buma andé ak jomay yalla ak mam khalil la bi ko xuma ko fi fa kanam duma waxal kenn lu nekul ci mam ay ma nit ko ma ragal kudul yalla sama borom mais li nga ma won ko wa dekk bi du man dong ko won
yow neena la bo soxla dara ci campement waxuma la sa dox ibi bi dafa ñoo mëna mam xal day def porte à porte mané ko mam bu mu sonal bopam bu lek essence am kon bi def na fi lo xamanteni ni def ko ci dekk bi def ko ci jigeenu dekk bi def ko ci matante be def ko ci ambulance be def ko tubarkala ma sha Allah ci lali bebe def ko ci lali yi mag ni di tedd nga xamne bo fa entrer 11h ci katanu sunu borom bu 2h nga ani di 7h kon dama ne gatcha ngala ma mam khalissa gatcha ngala ma sunu doomu dekk gatcha ngala ma sunu doomu rew gatcha ngala ma sunu doom gi nga xamanteni ni yow ñoo yëkkat fa loxo dedet da nga xamne doomu soxna nga doomu serign nga ngay doxé nonu ba yalla feyé say mbir mam momato sa bop ku yebbu nang ku yebbu nang sar malik momato sa bop ya defar yalla yalla fay la ñoo ngi lay sant te dila gëreum te xamne yow bo togon fo doxon fofa la la dal sonko ci jomay mo la dal fi ci sunu dox bi dal ci sunu dekk bi fo doxon ñu and ak yow fo doxon ñu and ak yow ci katam yalla ak yonent tabba inshallah rabb ñoo ngi sa kanam tay ñoo ngi sa kanam suba ñoo ngi sa kanam dina suba bravo ma khalissa sama yaay yow sama yaay ga yow sama yaay ga yaay bi papa ko baye nga sant ci ci kaddu ma dal ci yow lay sant kërëm rek ak ñam yalla lepp lu muy sentu tam gën ci yow yalla fi yalla kër amin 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 sa fekk ko ñun ñëpp amin amin bravo ma sha Allah da nga am bax bax ma sha Allah limu dara la amin dara nga ent sa wala su ba amin amin ya rab alamin amin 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 ya rab alamin kéro ba ma fekké ko sidi néna ko bo gaaw né mana bo né mana kenen dina ak man bo gaaw né mana ma sha Allah laf chat yalla na déwo ko setan dara ndu yalla la fal ci chat ba ni jibulé inshallah rabbi may jël fi ngir jëm sama maggi sen bo da bi may nako 50000 francs ci yalla mo ñu bolé depuis ñuy jang ba légui bolé ci aussi ñu bokk ben sante muy doxal doomu baye gogo ma sha Allah li du première fois nakoy def sax budul koor dañ koy ñaanal yalla rek ndax té taxawayam ci dëkk bi bari na ndariñ lool yamalé wu ko ci koor yamalé wu ko ci nawétan yamalé wu ko ci lénen ci lépp la ko bolé limu def ci hôpital yi nit ñi gis nañ ko taxawayam ci dëkk bi ñu koy rafetlu diko ñaanal yalla mo xam nak limu bëgg ci dëkk bi yalla nako sun borom defal dama kawé ndortam ndax tay contane nañ ci mom trop bi mu jappé ba légui bayiwul deug deug ko am ngor la ko am coloré ko am diiné wayé nak dañ koy gëreumé ay wajuram ndax tay ko xam wajuram bu goor xamné amon na taxaway ci campement ndax tay imam rafet du lu touti suñu démé ba def ko sa wajur tay ji mu génn aduna ñu jël ko def ko domam bi nga xamanteni bi tay ji mom moko yar mu nekkat ci dëkk bi taxawé taxaway bobu kon ñun dañ ciy contane diko ñaanal yalla bu baax nak mebetam ci dëkk bi gis nañ ko bu baaxa baaxa baax té ñu ko ciy ñaanal suñu borom defal ko réussite ala amin luñ contane nañ ci mom bu baax yalla na yalla fa yiwu suñu borom defal ko xéewal yow jibi yow tamit ñu lay ñaanal bu baaxa baax tamit yow tamit sa baxaway ci dëkk bi la yéro di la yéro gis nañ la télévision bi nga yor ñu koy xol bu baaxa baax diko siwul ñu la ci ñaanal suñu borom defal la ci jamm ala amin waaw mom dal lu fu mbeugë jëme dëkk bi rek yalla nako suñu borom defal bu jamm defal ko suñu ma sha Allah jërëjëf contane président yi ya ngi taxaw ak sa frère grand mood mu nek ku bax ouais yaakar na ni ñew na fi mo wara ñew ah yow tamit ñew nga fi nga wara ñew tay nga ñew fek sa frère yeen kaddu lañu alhamdullilah rabbil alamin dañuy sante yalla d'abord ah di julli ci yenen tibi di balu ak sama doomu bay comme nim ko waxe yalla mo dogalon mu bolé ñu dok école té bañuy tout tank ba légui and bu rafet lañuy and and coloré and nawlé and frère mom lañuy and yalla xamna né parfois dañuy gëjë dégënté sax mais yittay jamono moñuy xoj xoj go xamné ku ci nekk xamna né jamono ji temps dafa xawa cher té mais melna ni sa suñu dégënté day melni dembu lañ mujjé dégënté lool yëpp likay waral moy compréhension
makoy sant diko gëreum ci taxawayam fi ci jamm gën wax deug yalla maté nako li mo am solo nit da ngay xol fu sa wajur tegon tankam nga jëm fa tek sa tank même bu féké manu ñu matal ndax manuñ ko na wajur yi melor ñun manuñ ko mel mais dañ leen di jëma xëncu ñun li ñu ñor rek moy jamm am ci réew mi li ñu ñor rek moy nge ko jëm kanam ñun ootuñ dara ngir suñ bop li ñu soxla moy ñu fexé ba lepp ñop li ñep bok ñu défar ko ba ñep jëriñoko parce que jox nit ñi xaaliss défal nit ñi c'est bien mais dañu wara créer conditions yo xamna ni day tax nit ku ci nek am sa indépendance bop ba ëlëk bo waré jëriñu nga jëriñ sa bop mais nak li nga xamne mom la ñep bok ci dëkk bi moy lu melni ndox lu melni hôpital lu melni jang lool dañ ko wara ñontal ba ñako soxla utiliser ko utiliser bo xamne dina leen jëriñ pour seen dund ñun ci lool lañuy dox wax deug yalla tay ñewuñ fi pour politique man duma politicien man je suis un homme d'affaires mais nak da fay am fu mbir du tollu jël sa responsabilité da fay jot ndax ëlëk di nga bokku buñuy la taxaw suñu kanamu borom dinañ la laaj ndax yalla moy joxe cër ñu nangu ko ñu bañ ko nangu yalla amna cër bu mu ñu jox campement ngi ko lool nak du suñu mérite du suñu liggéey lamay faral di wax jibi mi ak ñima jégué rek dama leen kay wax mané leen man sumay wajur dañ ma liggéeyal man lepp lu may def actuellement ni lek lañ liggéey lay def lamay ñaan suñ borom rek suñ borom may mako yalna buñ ma jépp ci lekkin bi lool lay ñaan yalla yalna samay wajur yalna buñ ma jépp ci lekkin bi man nak bu samay doom magge ci lay xam lan la liggéey ma ngi ñaan nak yalna def ci ñom li sama wajur def ci ñom yalla may ñu gudd fan ah di sante suma chéri ñew tay bi mom xawna ci am kersa ndax wax deug yalla ma ngi doon wacc mais inshallah rabbi dina la defal surprise ñoo fi ci carte mi suñ borom dañ koy bëgg mais jot gi mo ñu xawa teug di nuyu suñ mak suñ papa ji ñu fi fekk aussi diko ñaanal yalla muy suñ délégué jamm ko wax deug yalla yalla guddal seen fan ndax ngeen gudd yeen ngeen yag fi jeriñ la ci ñun ak tawfiq ndax yeenu ñu jër ci aduna amna lo leen xam lo xamne ñun xamaguñ ko ñun ay ndaw lañ dal yo xamne dañoo bëgg di xënc lu baax di def lu baax lepp nak mu teggu ci diina ragal yalla ak ngor lol dal ma ngi sante suma frère encore diko wax ne man ak mom mbiru aduna bolé wuñu dafa am tiofel ci man ma am tiofel ci mom mu nawloma ma nawloko amna yu bari yo xamne sax mom buma fa nekké rek mbiru xalé buñu jappé ci affaire football yi man buma fa rété rek du fa mëna ñëw ndax day bañ man ak mom ñu tégënte dëgn wala ma gis ci mo wala mu gis ci man lo xamne ni ëlëk duko neex duma neex motax yalla xamne ne lu bari fu tollu ne da ci tégg tankam ndax cër bu ma jox yalna yalla defal ko jamm yalna yalla sam ko li nga xamne mom la yor ci jamm gën gi yalna ko yag di yor yalna bu ko ci kenn jëpp lepp lu mu ci def yalna don lu neex yalla lepp lu mu ci joom yalna yalla jéggal ko njabotam gi ak soxna mi yalna yalla jappal ar leen sam leen ci barke wéru koor bi dama goor ga daf ñu daan am lu ñuy wax na ngeen jaamu yalla na ngeen ragal yalla na ngeen fokk seen wajur ñun ci loolu lañ bëgg dox yalla ñu ko yalla defal allahumma salli ala sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mom mi la jëm ji bont ma sonkam mo usman sonkam mi ma bëgg sama biir xol bi ma waxe sa damay jox eh dedi ay bëgg gi dafa metti ci man sama bay dafa tuddu usman jox fu tuddu usman sama nit ma gis nañu dajje buntam ba ma gis nañ ko def ta non rek fa aw muy gor su baax muy gor su yiwe muy gor su tare sonk lama ko yene yalla mako bok ak mom ak sama njabot allah amin muy gor su xatna ci ñepp ko ñaanal fa lu gudi sama njabot gi fiñ toll ñi nga may bo defal ndank ci station ba day yek tare ba mu yoko ko ñepp defal taw ñow ci ma la jël jëm ji tok ñu na mer du def li man na bëggel jëm mo nekk sama man day fu ngeen bëgg yag yalla leen fa yalla yonente bi eggal jëm ji na ndayam dafa baax ci sama xarit bayam baax suma jaaxle ci mom la daan ma sha Allah kon tay ginna ci yalla ne lima ko yene yalla ngeen ko bokk sama jabb Allahu amin Allahu amin yena baax yena gore yena baax yena gore mbolam fami banu am yep ñu ci Ousmane Sonko ndax ko na xamne dug dog dug dog xam ngeen ko dug dog xam ngeen ko nit dog moy mom mom la mo don sonk ba dara xewon mom mom ni la ñu japp ko duggal ko ci xoxe bi ndax bëgg sonk ñu bëgg sonk bayam de suñu dekk mu and ak mom dem ba njam gis nga xaw gi japp ngay seen gi nga bëna état bi noko bok dekk bi bëpp lay wax kon bi bëpp lay wax
sonk surtout ma ñi sant ñi jox bi kenn ko xat la cel ni ñoko def fa sel sama kër ñu na mendama ñu na mer nako jog lo joy man na ñu sonk kenn na nak borom xat sama jox ndax bëgg gi mako bëgg may ni wax leen ci nak mel mom rek ci koñ bu moma ci kon bëpp ci man lañu la ndax ma ko jang politique mom ñow na sonk ki sama yaay la ki sama yaay la sama goro la mané fu nga bëgg egg ci nga xox amin sa ndaga yalla la fa yalla eggal amin amin yo mané ki moy yaayam waaw waaw dengal ba sama doom yépp ala mi xamna yalla da ko japp ak jëkkeeram mi ngi ni jëkkeeram dem dafa da ko ci di joy daal ni wonama sonk mi ni ci yoon yi xuma di dem dekk ban mango yow di andi ci deug ñu téro nak tan bi fa yalla tam taxawul ñoy ko non mo ngi ci lendem di taxaw di ko xaar dem ci guddi wa ñu ñoo andon mais du won sonko sonko mo ngi dakar ah wax na deug du sonko may mu na jey la won ak khadimay kor du waaw kay mané ko mo ngi demb da non def conférence de presse waaw mo ngi ci waccay wi waaw légui nak xam nga fiñ tollu ni liggey bi dafa xawa tay temb waaw légui sonko daf ñu diggal ne képp fepp fo xamné ni man ak mom ño bokku luñu gëm ko man dama fa téwal jëne jox sif dafa joggé ci ciona képp kuy dundu xamné né kasso neexul neexul té mom nañ ko duggalé ci kasso bi dafa metti mettina waw ñun lool mo ñu lool mo ñu ci duggal sédel ki ci sama jëm man bañ na ko dama na sama kër gi ku ci ku bëggul sank jëna ci bit dam na doon defarlu ay bagage fi koko tuddu kama ñëm nga tuddu xana ko ko tuddu dem kasso mu tuddu ko mëna ko xolal mëna ma dem na sama bagage yépp nako bok bok mëna ma nako du kenn du la fi liggéey bu ñëw na mëna dimbali ma liggéey mëna ko do liggéey ci kër man Ousmane Sonko rek la gëm inshallah samay bokkat mom lañu gëm jërëjëf fi Banjambour mom lañu gëm ku sant jot mom la gëm ah légui daal ma ko wul ci docteur moye docteur wa jërëjëf bu yé ki la jërëjëf xamala wa jour voté ba na ngeen téla ñew képp ku ci am carte na ngeen téla ñew ngeen botel jomay parce que man dama rank sax la adamay li ñu ci duggal ñun duñuy politicien dekk bu metti waaw dekk bu jaxlé waaw dekk bu am injustice jerejeuf mo ñu ci duggal jerejeuf ñun dañu andon ak Macky Sall bañuy don jang di jang don étudiant diko xéxal ngir mu jot réew mi ndax dañu jappone Ablaye Wade dako don jaay doole bobu outuñ ci poste outuñ ci dara ndax ño nga université di jang jerejeuf ñuy dem place de l'obélisque di xéx mu mënu job mi dé ño bokkon benn kër Allahu ñu nek ay étudiant di jang day wax buñ démé nak ba yalla dimbali ñu ñu nek di jogo ka daanu gis na réew mi kat jaxassono torop wala ma sa yaay lo xala jëf bu ñu dëgg yalla parce que tay us jaay doole ji bari na dund gi cher na xalé yi jang nañ amul liggéey ñu gis Ousmane Sonko nañu limu ñëwé ci réew mi limu ñëkk xex moy guerre guerre lay xex moy lan moy li nga xamné ni alalu Sénégal dafa wara délo ci sénégalais moy gor mu né wat lan lay xexat mu ne da tok muy dox dafa wara jeex manam ku liggey tok sa keur di jeriño alalu rew mi mu ne dafa wara jeex mu ne ku liggey da nga wara am ku liggey waro am mu ne ñu jappé ñu ne kep ko xamné ni jango tubab yow xamoo dara analfabet mu ne len def len attention ñi nga xamné dañoo nekk ci daara yi di jang duñ analfabet yeen ñi ne ay tubab ngeen bo len démé ci arab di wax doto len xam dara wallahi ashir mu jënk mu jël luñu wax modam moy doomu daara ñu joxat ko ciiram ak yeneen yo xamne Ousmane Sonko dexeñ ñuko ci programme wallahi ñu li ñu ñor rek moy ngeekox bu jaar moy yaram li ñu ñor rek moy ngeekox go xamne jigeen ñi seen activité dina dox li ñu ñor moy ngeekox go xamne jigeen ju febar di nga faju li ñu ñor moy ngeekox go xamne jang bi dina baax li ñu ñor moy ngeekox go xamne courant ak ndox dina yegg fu Allah takku lool motax ñu daw bu fekkon suñu gëm ji rek tax ñuy xex ko non dañuy tok suñu kër duñ sonu ndax wax deug yalla suñu wajur liggéeyal nañu da yalla téral nañu lay téral man nga bañ liggéey mos tax téral mais dimbali suñu wajur dimbali suñu yalla dimbali suñu yalla lool motax ñuy sonu dekk bepp yaang kay téral yalla la yalla téral alhamdullilah dekk bepp yaang kay téral yalla la yalla téral alhamdullilah lo yoti yalla la ka yalla jox lo yoti yalla ngeen ko am ci daraja yalla ay yonel tan bon dañuy sante yalla jibi vraiment di am contentement di téwaat fi di ñaan yalla nekku suñu premier téway
yalla nañ ko def ay ati abda ñepp fekke ko bañ ko wuté dama ñew ziaré suma yaay boy suma yaay yaay la ci man mak la ci man lepp la ci man donc ñew fekk ci aussi sama jigéenu bop ci yalla mo ñu bolé donc bañ donné pour tank ba légui té lepp rafetna vraiment bu togé sa dégguma daf may bind message wala mu om dama wa goru jambu ci lo nek manako yitay jaw parfois mu bind ma message ma tok ñaari fan doko tontu bu gisé tontu mo woma téléphone xassuma bamay bëgga dé vraiment nit ku ñak ki ñaan la dal xamna li ñu bolé man ak mom motax vraiment le prophète na mo ngi may ñaanal bu ma yégué ak bu ma yegut mo ngi may ñaanal wax deug yalla donc man aussi mang koy délo ñaan joy di wax né wéru koor wi tamul nañ ko ci bismillah irrahman rahim yalla nañ ko yéngal ci alhamdullilah irrahman rahim nepp suñu ñëkku wéru koor yalla na bu mu don suñu mujju wéru koor lepp lu ci jaamu mu né wala mu bari yalla nako yalla nam yalla nañ ko fulal suñu yaay ji aussi yalla na yalla guddal fanam yalla na yalla yagal ko fi lepp lo xamné bëgg nako ci njabot gi yalla defal koko wa ñun nak tay casquette bi ak set biñ sol xamna dina xawa jaaxal nit ñun limay faral di wax ñun duñ politicien homme d'affaires lañ mais jamono day toll fo xamne ni wax deug yalla jël sa responsabilité da fay jot té dañuy jaay projet bo xamne ni waaw dañuy jaay projet bo xamne ni wax deug yalla gëm nañ ne projet bo mo meuna defal Sénégal mo meuna defar campement ngi ko lool mo ñu taxo jog tombek li nga xamne fokk naane ay ati at ñong kay def vraiment di taxu rek di ñaanat ñu ñepp jappalañu pour Sénégal jëm kanam ndax Sénégal bu jëmé kanam nga wax jëm kanam lool rek mo ñu ci duggal wax deug yalla alhamdullilah ndax li jëkke wo ko def tay yalla bu mu mujj tay at mu jot nga def ko te dang ko doon nak say mam ndax kuy sa wajur alaaj babu sar rek doyna at lu bax lo def duñu jaaxal ndax sa papa mo fi nekkon imam rati kon domam bu joge di def li wer koor bu jot nak mu def ko xaarul ba koor gi tassé campagne bi mu sokko def wer koor bu jot mu ñew jox ñuko at mu jot diñu fajal suñuy soxla diñu jappalé ci biir ak ci biti di japp ci école yi di japp ci hôpital yi di jakk ci ñepp yalla nako yalla la fal ciat mu sokko ci setané ci barki sayyidina muhammad waaw pardon le depuis première machallah lepp rafet diko ñaanal rek limu bëgg mo waxal yalla ko suñu borom def sama goor la dal sama goor la yag nañ ta dara ñaaw ci te limako saña def ak limako ko saña wax defena ñi ko sañ bari wul parce que tout temps ñi ngi déggante fo xamanteni kenn du yëk damay dégg dara ci mom dama koy wo téléphone niko ah xali li ak li kat dégg na ko ni ak ni mu ma magu jambo lan nga bëgg maniko nga défé ni ak li te non lay défé kon cër bi ma jox yalla nako yalla fay merci beaucoup.